أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض على الآباء والأمهات حسن تربية البنين والبنات، وجعل الأولاد والأحفاد والزوجات والإخوة الصغار والأخوات أمانة في يد الخائمين عليهم من جملة الأمانات، يسألون عنهم يوم الدين كما يسألون عن سائر الواجبات. نحمده ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, gannaaw bi nu sante yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci bis bu tedd bi di sangu bisi tey ñaan sunu boroom lépp luñ ci jëf mu fulal nu ko te nangul nu ko. mbokk yi, xutba bii nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a dégg, gën ko it mën a xam, waaye gën koo mën a jariñoo. tey nag danañu waxtaane insha allahu taala xuququl abnaai ala al aba, droit yi nga xam ni baay yi ñoo ko ameel seen doom yi. doom nag ay waajuram dañoo ko ameel ay àq yoo xam ni bu ñu ko matalewut rek lu bari ci seen aw nekkin ci kër yi, seen aw nekkin ci pénc mi, seen aw nekkin ci mboolem société bi dana sooxe. incha allah loolu dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla sunu borom tabaraka wa taala, sant yàlla mi nga xam ne farataal na ci baay yi ak yaay yi ñu rafetal yar seen ay doom yu góor ak seen ay doom yu jigéen. kon doom ñaari way juram ñoo ko war a yar. yàlla subhanahu wa taala def na ci doom yi ak ci sët yi ak ci jabar yi ak mbokk yu ndaw yi ak mbokk yu mag yi, mooy mag ak rakk yi, góor ak jigéen, ñuy kóolute ci loxo yi ñay taxawee seen ay mbir ci mboolem kóolute yi. doom confiance la. confiance nag sunu borom wax na ci suratul ahzab ay 71 ni: inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. yàlla nee na bi ñu gaaralee confiance suuf yi, ñoom ñëpp dañoo maase gàntu ko, tiislu lool yenu ga. bi ñu ko gaaralee asamaan yi, te asamaan la jiital, ñoom ñëpp dañoo tiislu lool daal di bañ yenu ga. bi ñu gaaralee confiance di kóolute doj yi, ñoom ñëpp dañoo maase daal di tiislu yenu ga, daal di bañ. nit daal di ñëw daal di jël kóolute, jël confiance ci kaw tooñaange akuk réer. moo tax ñu bare bari ci wayjur yi dañuy réere droit yi nga xam ne moo dox seen diggante ak seen ay doom, wala sax ñu xam ko waaye bañ koo matale ci tooñaange. te kóolute kat sunu borom da koy laaj ëllëg yowmal xiyaam, comme ni muy laaji mboolem warteef yépp. bépp jëflante rek sunu borom subhanahu wa taala dana ko laaj. ñoo ngi sant yàlla tey sàkku ak njëggal ci moom. ñoo ngi seede ne amul benn buur bu jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor ku du yàlla. yàlla rek ay buur, duñu ko bokkaale kenn, duñu ko bokkaale lenn. maa ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la di ndawam lu mu yónni ci mboolem mbindeef yépp. amma baad fa yaa ibadallah, man ruziqal maala wal walada faqad ruziqa xayran azima. gannaaw loolu, yéen sunu mbokki jaamu yàlla yi, ku yàlla wërsëgale alal ak ay doom, yàlla wërsëgal na la yiw wu rëy rëy, yiw wu mag lool. ndax alal kan mën nga koo jëfandikoo ba am ngërëmul yàlla, waaye doom it mën ngaa jëflanteeg moom ba am ci ngërëmul yàlla. wa man shakara allaha ala nicmatihi zaadahu minha wa kaana allahu shakiran alima. ku sant yàlla subhanahu wa taala ci xéewal gu mu la xéewal alal wala sax ay doom, yàlla subhanahu wa taala dana ko yokku.
ndax yàlla kat dañu di cant kat waaye dañu di ko xam sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi wax ji sayyiduna nuux alayhi salaam doon wax aw nitam te sunu borom nettali ko ci suurtu nuux aaya 9 ba 13 yàlla ni nuux doon na wax aw nitam naan leen sàkku leen ak njéggal ci yàlla ndax yàlla kat ab jéggale kat la te yàlla bu la jéggalee kat daf lay may juróomi yëf bi ci njëkk mooy yàlla dana yabal asamaan yi muy dotti ko ci yéen ab taw ñaareel ba yàlla dana la tëbb ay doom ak alal kon yàlla bu la baalee dana la tawal may la alal may lay doom yàlla dana la may aljanna may laat ay dexi teraanga yu coy daw wala yàlla may la ay tool ak i dex mu ni maa lakum laa tarjuuna lillahi wa xaaran wa xad xalaxakum atwaara ana lu leen dal yéen samaw nit ba yaakaaru leen yàlla wegu leen ko te yàlla kat moo leen bind ci ay jaar-jaar yu bari te wuute ngeen nekkoon aw dok ba xëy sax ay cër ba xëy mat ci seen biir yaay juddu yàlla di leen tette di leen sàmm ba ngeen nekk ay waxamaada kon kay yàlla war ngeen ko yaakaar war ngeen ko wekk wa min waqaarillahi taala alqiyaam bi xuquqi hadihi nicma li annahu an dalika yakunu mas'ula mbokk yi bokk na ci weg yàlla subhanahu wa taala ak yaakaar ko mooy ngay taxaw ci àq ci droit yi nga xam ni mooy xéewal gi mu la jox te mooy say ay njaboot bu la yàlla joxee alal war ngaa taxaw ci droit yi sàmmonteeg lam la ci sant bu la yàlla joxee njaboot di ay doom war ngaa taxaw ci droit yi say njaboot ndax taxawaay boobu kat lu la sunu borom di laaj la ëllëg yomal xiyaam waajur wu nekk sunu borom dana ko laaj la doxoon sa digganteeg ay say njaboot wér na loolu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annahu xaal arrajulu raaxin fi ahlihi wa mas'ulun an raaxiyatihi yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam borom kër bu nekk ab sàmm la ci njabootam te it ku ñuy laaj la naka la sàmmoon ay njabootam góor gu nekk des na ko laaj ay doomam ay waa këram ay njabootam naka la leen doon sàmme naka la doon jëflanteeg ñoom ndax yaroon na leen ndax yeewoon na leen ndax jàngal na leen wal mar'atu raahiyatu fi bayti zawjiha wa mas'ulun an raahiyatihi jigéen gu nekk mbokk yi ab sàmm la ci néegu jëkkëram te it ku ñuy laaj la ëllëg naka la sàmmi woon biir néegu jëkkëram boobu mbaa daawut làmbu poosi borom këram mbaa daawut jaxase jëkkëram ak ay dëkkandoom ak ay mbokkam mbaa daaw ko yàqal loolu lépp sunu borom dana ko laaj ëllëg yawmal xiyaam yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam inna allaha sa'ilun kullu raahin amma staraahu xafida am dayaa hatta yas'ala rajula an ahli bayti nee na sunu borom tabaaraka wa taala dana laaj bépp sàmm calam ko sàmm loo woon yonent yi dinañ leen laaj seen digganteeg seen ay xeet sëriñ si dinañ leen laaj seen digganteeg seen ay taalibe imaam yi dinañ leen laaj seen digganteeg seen ay maamum ba ci njiitu réew yi seen digganteeg seen population bépp sàmm rek dees na ko laaj lañ ko sàmmloo woon ba xam ndax wattu na ko wala da koo sànq garde na ko sàmm ko wala da koo sànq rek ba yàlla dana laaj sax borom kër gi naka sàmmi woon ay jabaram ay jarbaatam ay dëkkandoom ay xaritam ak ay doom yépp lu yàlla di laaj la benn ànd daal du neen lu ni yàlla dina ko laaj axil muslim fa'lam anna lil awlaadi xuquqan ala walidihim yajibu alayhim adaa'uha wa adaban yalzamuhum alxiyaamu biha mbokki jullit yi nañu xam ni doom dafa am ay droit ci ay ñaari way juram ay àq yoo xam ne ñaari way juram ñoo ko ameel war na ci ay parents kon ñu joxe àq yooyu ba mat sëkk ñaari way jur ñoo war a taqoo yar seen ay doom ci jikko yu rafet fal awwalu min dalik taalimuhum alxaqidata saxiha xaqidata salafi saalih ahli sunnati wal jamaa droit bi njëkk nga xam ni way jur moo ko ameel doomam àq bi njëkk mooy mu xamal ko pas-pas bu wér xamal ko naka la war a gëme yàlla te wéetal ko naka la war a gëme yonent bi sallallahu alayhi wasallam te topp ko ak mboolem yi ñu ko digal yépp mu xam ko mu gëm ko waaye mu topp ko loolu doom way juram moo ko war a xamal te mooy pas-pas bi nga xam ni mag ñu baax ñi sahaaba yi ak ñi leen doon ci mbaax moom lañu amee woon te mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa mbokk yi pas-pas boobu nag
sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñooñu bàyyee diina ji ca saxaaba yaak ñi leen donn ba ci mag ñi ñu am ci réew ñu ku ci mel ni maam Serigne Touba radiyallahu anhu maam Alhaji Malick Sy maam Alhaji Abdoulaye Niass ba ci magi réew mi ñoom de bàyyee nañ ñu pas-pas bu sell ndax bindal nañ ñu ay téere yu baree bari ci wàllu tawxiid fiq ak tasawuf ak fànn xam-xam yu baree bari yoo xam ni buñ ko jàngee te roy ko rek daañ am pas-pas bu sell daañ am pas-pas bu bokk ca ahlu sunnati wal jamaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni ma min mawludin illa yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi nee na amut benn doom buy juddu lu dul ne dafa indaale pas-pas bu sell ñaari waajuram ñoo koy def mu yor pas-pasub yahud wala mu yor pas-pasub nasaraan wala mu yor pas-pasub sax majuus te mooy ñuy jaamu sawara kon doom bu juddu rek day mel ni carte mémoire bu yees peq nga jënd ko ci bitig ba bu la neexee def ci ay way bu la neexee def ci alquran bu la neexee def ci ay photo lu la neex def ci kon doom bu ñëw rek ay wayjuram ñoo koy tette lay ne ca moom ñoo ko cay def kon wayjur droit bi njëkk doom am ko ci moom mooy mu jàngal ko pas-pas bu sell asaani ñaareel ba ci droit yi nga xam ni wayjur moo ko ameel doom mooy mu di ko digal lu baax mooy mu di ko digal njekk wax nañu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wayjuram bu jigéen wii di maam Jaara Buso radiyallahu anha daana ko xemmem loo di ko jàngal nekkinu nit ñu baax ña weesu woon ca saxaaba ak ñi leen donn ci mbaax ba sëriñ bi sax booba demagul daara waaye daana taxaw di naafila guddi gi yëpp te booba ndaw la ci zahir kon wayjur moo war di xemmem loo doomam lu baax di ko ko digal wa hamluhum alal xayri wa taati lillahi wala rasuli wayjur moo war a yen doomam aw yiiw yan ko mu topp yàlla topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko alquran jàngal ko hadis jàngale ko njàngale borom xam-xam yëpp wa nahyuhum anil munkar wayjur tam moo war a tere doomam safaan sa doom saa boo gisee muy dugg ci lu ñaaw rek danga ko war a daal di tere waroo ko gis rek mu ne ci safaan nga ni mënaluma ko dara wala damaa maandu ci moom maandu nag mbokk yi damay faral di wax ni baat la boo xam ne day mel ni ñun dañ koo yàq déggin wiñ ci waroon am daal amuñu ko ci ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci hadis bu leer nii lépp loo xam ne gis nañu ko ci lu ñaaw nit di ko def mbaa mu di ko wax ñetti taxawaay yi lañ ci war a am bim ci jiital mooy buñ ko mënee dindi ci sunu loxo ñu daal di koy dindi ci sunu loxo loolu nag nguur yee ko man wala kilifay njiit yi buñ ko mënta dindi ci sunu loxo ñu reetat ko wax ko ci sunu làmmeñ ni lii lu baax lii lu bon la lii lu bon la bañ a ko war a saafara ko buñ ko mënta dindi ci sunu làmmeñ mënuñu koo dindi ci sunu loxo nee na ñu naqarlu ko ci sunu xol te loolu mooy li gën a woyof ci ngëm yàlla kon wayjur war nay digal doomam lu baax waaye war na koy tere lu bon wa tajnibuhul kufra wal maasi wayjur war nay sorale doomam wedd yàlla ak moy fexe ba lépp loo xam da ko yóbbu ci moy yàlla di ko yóbbu ci wedd yàlla nga sorel ko di ko tere mbokk yi feet yi nga xam ne ci lañu nekk démb nekkoon 24 fan yu néew nekk 31 di ay feet yooyu ndax jullit bi nga xam ne mi ngi jaxasoog ñi koy def mbaa muy dundal feet yooyu warta am ab yóbbal bu dëgër ci tawxiid laata mu koy sóobu ak kay ndax sunu borom fu baree bari ci alquran mi ngi ñuy teraloo ñu jaxasoog kuréelu ahli kitaab yi ndax kat Isa alayhi salaam mi ñu wax ni moo juddu woon ci bisu démb bi Isa moomu ku ñu warmaal la ci lislaam Isa bokk na ci juróomi yonent yi gën ñooy ulul azmi Isa woy juróomu jigéen di sayyidatna Maryama alayhi salaam radiyallahu anha bokk na ci jigéen gi nga xam ne yàlla tudde na ko aw tur ay turam ci lu bare bari ci alquran tudde ko aw saaru mag ci alquran net li juddug Isa alayhi salaam sayyidatna Maryama yàlla nee na maa ko tànn laabal ko sellal ko tànn ko ci mboolem jigéen ñi inna laaha astafiki wa tahariki wastafaki ala nisaa'il alamin kon Isa ku ñu fonk la ci lislaam duñu tere benn jullit mu fonk Isa comme ni mu war a fonke Muusa ak Isa ak Ishaq ak Yaqub ak mboolem yonent yépp laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli waaye jullit boo xam ne nag mi ngi ne day màggat juddu Isa war naa xam ci bañ pas-pas la koy defee ndax ña koy def kat an daaw lir rahmaani wala daa dañuy woote woon yàlla kat moo amoon doom ci bis boobu
te wa maa yanbaghi an yattaxida lirrahmani walada yellut jaaduwut yàlla ci boppam ñu jàpp ne ko am doom la ndax lam yelit walam yuulat te mboolem yonent bi leen yàlla ne waxaalu taxasa rahman walada yénte nit ñi wax nañu ni dañ leen a jàpp ni yàlla leen jur dañ ne subhaana bal ibadun mukramun tudd nañ seetlu yàlla gi ñun de ay jaam yàlla rek lañ yoo xam ne yàlla ñu teral kon Iisaa du doom yàlla yàlla lam yelit walam yuulat kon jullit buy soobu ci yu mel nii war naa am pas-pas bu dëgër mu am ab yóbbal bu am solo ci tawxiid moo tax ñetti aaya laa lay jàngal ci alquran bi ci njëkk mooy aaya 99 suuratu Ali Imran yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu in tutiicu fariqan min alladina utul kitaab yaruddukum ba'da imaanikum kaafiriin yéen jullit ñi bu leen di topp kuréelu ahlu kitaab yi te Iisaa ak Muusaa ci lañ bokk nee na ñoom kat duñu leen delloo lu ak yéefar gannaaw ba ngeen nekk ay jullit ñi leen topp ci réer nag moo tax lislaam di wax waaye ñoom Iisaa ak Muusaa ñooñ dañ leen war a topp comme ñiñ toppe mboolem yonent yëpp gëm leen mboolem niñ gëmme mboolem yonent yëpp ndax loolu la lislaam jàngale waaye ñu gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jiitu ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jiitu ci niñ ko war a toppe waaye niñ ko war a royee yàlla mi ngi wax ci suratu baqara aya 118 nii walan tarda ankal yahudu wala nasaara xatta tattabia millatahum yahudi ak nasaraani kat duñu leen gërëm duñu leen fonk lu dul ni yéen da ngeen a topp seen kuréel yi bàyyi seen lislaam ji dem toppi leen fekki leen yàlla ngi wax ci beneen aaya ci suratu baqara aya 107 ni wadda kathiru min ahli kitaabi law yaruddunakum min baadi imaanikum kuffaara nee na ñi gën a bari ci ahlu kitaab duñu leen delloo ci lu dul ak yéefar gannaaw ba ngeen nekk ay jullit kon jullit buy jaxasoog feet yi itam war naa xam fu mu ci war a tàmbalee war naa xam fu mu ci war a yem duñ ñu ko bul lekk seen ay lekk duñ ñu ko bul jaxasoo ak ñoom bul wax ak ñoom bul seq ak ñoom njëkk waaye war naa xam fu mu ci war a tàmbalee ak ci ban pas-pas la ko war a defee loolu am solo la loolu nag way jur ci bopp moo ko war a jàngal doomam mu xam ko ngir sunu borom nee na ci suratu tahrim aya 5 nii yaa ayyuha alladina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara yéen jullit ñi na ngeen fegal seen bopp sawara waaye fegal ko seen ay njaboot jullit day fexe ba jàngal lislaam ju wér pas-pas bu leer doomam waaye moom mu tënku ca ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na murru awlaadakum bis salaati wa hum abnaa'u sab'in wadribuhum alayha wa hum abnaa'u ashrin wa farriqu baynahum fil madaaji' nee na ngeen digal seen doom yi ñuy julli te fekk booba ñi nga am juróom-ñaari at doom bu amee juróom-ñaari at 7 ans war nga koy digal di ko soññi ci julli waaye na ngeen duma seen doom yi ci julli te fekk boobu ñu am 10 ans kon doom bu amee fukki at bu nanguut a julli war nga ko duma waaye waajur du def rek sol mbubam fu ñu nodde mu dem ca jàkka ja bàyyi njabootam fañ toog bu dellusee fekk leen fa du leen laaj julli ngeen wala julliwu leen loola am na ci responsabilité waaye mu ne na ngeen bere seen dëkkuwaay njaboot yi bu ñu amee 10 ans bu ñu bokkati menn mbalaan mu ñuy tëdd ay jigéen ñi kese sax l'islam day tere nga boole leen menn mbalaan waxantuma la ay góor wala li gën a garaaw sax ay jigéen ak i góor kon boo ko manee na nga beral sa doom ju ci nekk am néeg wala ju ci nekk ab lal wala ju ci nekk mbalaan waaye bañ leen a bool loolu nag dara jërut mbokk yi nga man ko di jël sa doom yépp di leen boole ci benn néeg rek ñaareel ba ci yi nga xam ni baay moo ko war a jàngal doomam droit la mooy xusna tarbiyatihim bi taxlimu sidq wal axlaaqal jamila mooy mu rafetal ab yaram mu jàngal ko ak dëggu sa doom dalay gis ngay wax dëgg mu gis la ngay def dëgg waaye doom joo xam ne booy téléphoné naan maa nga ci sama place liggéeyukaay te fekk yaa ngi sa kër toog mu di ko dégg doom joo xam ne yaa nga naan tey jii damaa woor añuma tam gis ni yéen a bokk benn booru añ wala sax nit di la seet nga ne ko demal ne ko nekkuma fi di ko jàngal ñàkk dëggu bu yaroo ca loolu màgge ca loolu du dëggu moom kon yaa war a jàngal sa doom dëggu ak jikko yoo xam ne jikko yu rafet la ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na li anna yu'addiba rajulu waladahu xayrun min an yatasaddaqa bi saax nee na wayjur kat mu yar doomam yee ko jàngal ko moo gën ci moom mu saraxe lu toll ne àndaar yonent bi nee woon na sallallahu alayhi wasallam maa naxala walidun waladan min nixlata afdala min adamin hasan nee na wayjur de may doom wayjur defalu doom lu gën yar bu rafet kon sa doom loo ko mën a may ci kër may ko ko ci ay oto may ko ko ci alal
la gën loola ëpp ko solo fuuf mooy nga yar ko yar bu rafet mu amub yar am teggin nga jàngal ko Baay Mbay Jaxate radiyallahu anhu daana wax ni amub yaray tax ñu xëy fab nit ni tegg ca kaw ñàkkub yaray tax ñu wàccee nit ca kaw di ko caw nit lu mën a am lu dutub yar mën a sogo boole moom bis toroxal ñëw na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne allimu awlaadakum wa ahlikumul xayra wa addabuhum jàngal leen seen ay doom ak seen ay njaboot aw yiiw te ngeen yar leen yee leen jàngal leen ñeenteel ba ci droit yi nga xam ne waajur moo ko war a ameel doom wujubu nafaqati ala awlaad moo ko war a dundal ndax sunu borom neewoon na suratu baqara aaya 230 wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf war na ci ki ñu jural doom muy bàyyi mu dundal ay doomam waaye dundal seen yaay waaye lépp mu def ko ci njekk mu def ko nam ko mane rek dañ bañ ko dugal ci lu mënut ñëw na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni man aala salaasa banaatin fa adabahunna wa zawajahunna wa ahsana ilayhinna farawul janna nee na képp koo xam ne jaboote na ñetti jigéen ku am ñetti doomi jigéen ci yéen mu yar leen yee leen jàngal leen yar bu rafet bañ mata am borom kër mu may leen borom kër te jaayu leen taylewu leen mooy li xew léegi di maye sa doom ni nangam nga ciy laaj lu seer wala lu jafe waaye mu weefal lépp def ko ci rafetal nee na kooku dana am àjjana kon kay yar bu rafet lu am solo la fa yaa masar muslimin i'dilu wa saawu bayna al awlaadi min banina wa banaati fi l ataai wal hibaati wal mahabba wa nahwi dalika min anwaahi al mufadalati baynahum mbokki jullit yi nañu mbaandu te yamale suñu ay doom yu góor ak suñu ay doom yu jigéen lépp loo xam ne dañ koy joxe nañ ci yamale suñu ay doom boo yore ñaari doom booy mayee bu dee benn la def ko ñaar kenn ku ne nga jox ko moo gën a rafet lépp loo xam ne looy maye la bu dee benn la def ko ñaar bu dee ñaari doom nga am na nga leen yamale ci cofeel donte cofeel moom ci xol la nekk waaye la ngay feeñal ci cofeel bul gënal sa ay doom ba ñu xam ko léegi nag ñu gën a bare ci njaboot gi ki nga xam ne moo yor wërsëg am alal dañ koy bëgg a jël donte moo gën a nekk gone teg ko ci kaw ay magam wala kay kaw ñi bokkal loolu mbokk yi lislaam da koy tere am na waajur yoo xam ne dañuy dem ba ñaaw njort ci seen bopp ci seen tawar sax ñu jël seeni kër wala seen ay biens yu bari daal di koy def ci seen turu benn doom mbokk yi loolu lépp lislaam da koy tere kon say doom na nga leen yamale ci lépp loo xam ne da nga koy maye mbaa nga di ko joxe yamal leen ci cofeel wala yu nuru yooyu ci xeetu gën a lente lu mu mën a doon rek nga yamale leen ci ngir ñëw na ci saxiixayni te mooy téere Buxaari yu ak Muslim ani Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma mu ni in abahu ata bihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa xaal inni nahaltu ibni hada Nu'man ibn Bashir yàlla na yàlla dolli ko yërmande mook baayam mu ni sama baay dafa dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis ni ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii ma yor maa ko may sama doom ji ay a'taytuhu ghulaman kaana lii lim jubloo wax mooy maa jox sama doom jaam bii nga xam ne maa ko moomoon sama ngóor sii maa ko may sama doom ji dama am benn jaam daal may ko sama benn doom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko akulla waladika naaltoo misla hada ndax sa doom yépp may nga leen lu mel ni lii nga ko may ndax sa doom yépp may nga leen kenn ku ne benn jaam fa xaal laa mu ni déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko fa arjihu kon nangu ko jëlaat ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegal ko ci ni ko ittaqullaha wa'dilu fi awlaadikum ragal leen yàlla te ngeen maandu yamale seen ay doom kon say doom looy maye mbaa nga joxe mbaa ci cofeel na nga leen ci yamale waroo leen a gën le bañ koy xam te loolu bari na lool ci borom kër yi koy def léegi kon yamale gi seen droit la ixwatal iman min xuquqil abnaai alal aba'i tahsinul ismi bokk na ci droit yi nga xam ne doom da ko am ci wayjuram mooy nga rafetal aw turam doom da ngay rafetal ni nga koy tuddee tamit mooy mu am fayda yi ni nga ko tuddee mu wuyoo noonu waaye am sa doom tudde ko Muhammad muy nu ngoo tuddoom wuyoo mu xaa ak yu nuru yooyu dara jëru ko gis nañ fi bu yàggut ku mel ni Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke yal na yàlla doon leeram biñ fi yàq aw turam dani bu ma kenn waxati noonu Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke laa tudd bu yàggut tam Serigne Ababacar Sy Mansour muy xalif général bu Tidiane ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi bu yàggut tam bi fi yàq aw turam dafa taxaw ni sama tur bu ko kenn di yàq Serigne Ababacar Sy Mansour laa tudd loolu mbokk yi du bëgg àdduna du rëy waaye lu am solo la kon doom ju nekk na am fayday nañ ko tudde mu wuyoo noonu ngir lii firndee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innakum tud'awna bi asmaa'ikum wa asmaa'i abaakum fa ahsinu asmaakum nee na yéen doom yi na ngeen rafetal seen ay turi baay yi ñu leen tuddee ndax kat dañ leen di woo ëllëg yomal xiyaam ci seen ay tur ak tur yi leen seen baay tuddee nit ku ne ca na ko baayam tuddee lañ koy woowee ak na mi wuyoo surnoom
ba mu ne mustahab bi bokk na liñ sopp ci wayjur ba léegi tasmiyatul walad bismi hasanin ka abdillahi wa abdurahman mooy moo tudde doomam tur rafet lu mel ne abdullahi wala abdurahman kon ñaari tur yooyu ñoo gën ci tur yi lii firnde loolu mooy hadis bi ñu jële ci Naafi mu jële ci ibnu Umar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ahabba asmaikum ilallahi abdullahi wa abdurahman tur bi nga xam ne moom la yàlla gën a sopp ñu tudde ko ngeen tudde ko seen doom yi mooy abdullahi ak abdurahman kon mooy sangi tur yi wa yustahabu aydan sopp nañ ci wayjur ba léegi tasmiyatu bismil anbiya mu tudde doomam turi yonent yi alayhimu salaam lii firnde ci loolu mooy xadis biñ jëlee ci Anas ibn Malik mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wulida laylata xulaamun fa samaytu bismi abi ibrahim jural nañ ma as ngóor ci guddi ma tudde ko sama baay ibrahim kon sa doom war nga koo tudde turi yonent yi loolu sopp nañ ko lu mel ni ibrahim Musa Isa Ishaq Yaqub Yaxya Adam turi yonent yu mel noonu yépp sopp nañ nga tudde ko sa doom yonent bi sallallahu alayhi wasallam siiw na lool ñu ne amoon na juróom-ñaari doom ñett ñu góor ak ñeent ñu jigéen góor ñi mooy Xaasim Abdullah ak Ibrahim ñii ñuy wax jigéen ñi moo nekk sayyidatna Fatima sayyidatna Zeynab sayyidatna Roqiyatu ak Ummu Kulsum kon sopp nañ sa doom nga tudde ko tur yonent yi wala Abdullah wala Abdurrahman kama annahu yustahabu tasmiyatu fi yawmi saabix wala ba'sa bi tasmiyati fi yawmi wiladatihi li hadis saabix mbokk yi sopp nañu ba léegi itam sa doom nga tudd ko bis bi mu juddoo ba mu am juróom-ñaari fan mooy comme ni ñuy def rek ci Sénégal loolu luñ sopp la waaye amul benn problème bu fekkoon ne sa jabar daa am doom léegi-léegi nga fekk ko ci hôpital ba tudd ko léegi-léegi ndax lii delluwaay loolu mooy xadis bi jàngoon léegi yonent bi ni am naa doom ci guddi ma ñëw tudde ko sama baay Ibrahim kon war na ci way jur ba léegi mu sàmmonteeg orienté ay doomam ci mboolem seen warte fi diine ak yu nuru yooyu ci mboolem gëneel yi nga xam ne sariya sopp na ko te ci loolu itam mu tàmbali yarab doomam jàngal ko la ëpp yitte mu xàmmee priorité yi te loolu moo ngi tàmbalee ci mu tarbiyee ko ci pas-pas boo xam ne pas-pas bu sell la wéet loolu ci bokkaale mu jàngal ko yar bu rafet ngir sunu borom mi ngi nettali la Luqmaanul Hakim doon wax doomam mu toll ci juróom-ñeent ci ay ndénkaan bi ci njëkk mooy neewoon na ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim surtout Luqmaan ay 11 mu ni fàttalikul ba Luqmaan di wax ak doomam te fekk ma ngi koy waar naan ko yow sama doom bu bokkaale yàlla ak dara ndax bokkaale kat lëndëm bu màgg la yàlla ngi wax ci suuratu Nahl aaya 35 ni wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an u'budullaha wajtanibu taaxuut nee na xeet wu ma sa am rek yàlla yónni woon na ci ñoom ndaw mu yonente boo xam ne moo leen di gind ci ñu jaamu yàlla waaye wattandiku jaamu xërëm kon bokkaale lu yàlla bañ la te yàgg naa yónni ay yonent ñuy gind xeet yi ngir ñu jóge ci bokkaale waaye jaamu yàlla te wéetal ko Luqmaan dénkoon na doom ni ko bul bokkaale yàlla newoon na ko yaa bunayya aqimi salaat yow sama doom del taxawal julli kon way juru ne war nay digal doomam muy julli newoon na ko wamur bil ma'ruf yow sama doom del digle lu baax kon way juru ne war naa yee doomam ba mu xàmmee lu baax di ko digle waaye di ko tere newoon na ko sama doom del tere lu ñaaw wana anil munkar foo gis lu ñaaw dee ko tere kon doom bu nekk war nga koo jàngal mu xàmmee lu baax di ko digle waaye di tere lu bon newoon na ko waatu saaxir xaddakali naas bul jengal sab lex ci nit ñi léegi gis xale boo xam ne day dox ci mbedd mbaa nga jàkkaarloo mu di waxtaan ak moom gis muy afi lex ak bii ñi bët ak yëngal ay lexam muy nga yëg ni kii yaruñu ko yar bu baax newoon na ko wala tam si fil ardi maraha bul dox ci kaw suuf di beewlu maanaam di réylu di dox ci bonde ci kaw suuf di wiccaxi loxo di yëngali tànk lu ne nga def ko newoon na ko wax si fi machika del dox bu jub waaye waxdud min shawtik na nga damm sa kàddu booy wax del wax farata rek noppi xam nga nit léeg-léeg muy wax sax farata waaye day dem ba soof nit ñi di yëkkati kàddoom bis bu set di wax lu ñor lu ñurut loolu tere woon na ko ni ko li gën a soof inan kara la swaati la sawtul xamir li gën a bon nag mooy foo toll rek di yëkkati sa kàddu mel ni mbaam rek kon way juru ne war nay jàngal doomam mu xàmme priorité yi bu wax farata jotee mu wax ko waaye bu noppi jotee mu noppi ixwatal imaan kon dana jaadu ci bépp baay ak bépp yaay mu jàngal doomam yu góor ak doomam yu jigéen jikko yu rafet ak teggin yoo xam ne teggin yu yëkkatiku la sawaun fi adabi ma Allah moo xam teggin ak worma yi nga xam ne moom la war a am ci ni muy àndeek yàlla moo tax da ngay dégg léegi ci Sénégal ñu bari naan yàlla tey ci xare bu góor laag day takk kabak day sol ji nag day def nangam mbokk yi loolu ñàkk worma la ñàkk yar la ñàkk teggin la nit sa doom war nga koo yaral mu xam ne yàllaa ko bind am na nu mu warta comporté wa ak diggam ak sunu borom ak lu mu wéet am na nu mu warta waxee ak moom
aw nabihi rasulillah sallallahu alayhi wasallam war nga yar sa doom mu xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni moo gën ci lépp lu yàlla sàkk mooy jiitu yonent yi ba du jël kenn di ko teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan yi ñi ngi dégg ñu ni am na kuy woote ak yonent loolu nag mbokk yi du lu bees ci àddina ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku doon woote ak yonent ku tudd Musaylamatu ba bis mu bind leetar jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ko ni ko leetar bii nga jóge ci Musaylama mi nga xam ne yàllaa ko yónni ñëw ci Muhammad mi yàlla yónni ba yonent bi wëlbatee leetar bi di ko tontu dani maa ngi tontu Musaylamatul kazzab mooy Musaylama mi nga xam ne waxut dëgg waaye nag li ñu wax ni moo xew ci Sénégal fan yi loola moom li wooteeg yonent di fi yàgg ba ci Sénégal gii àggagu ci te mooy sampu kaaba nag maanaam di ko ni foofu ngay aje màkk non loolu moom mbokk yi lu bees tàq la loola nag jàpp naa ni lu ñu war a gëstu la ba xam lu wér la wala déet ndax ñu baree bari ñi ciy wax ci journal yeeg ci borom xam-xam yi tontu kookaak ñëpp boo leen dégg ci ay audio rek yu tasaaroo ni diwu de nee na nangam la ci lañ sukkandiku jàpp naa nag borom xam-xam bu maandu warut doxe noonu war naa dem ba am bu baax a baax firnde ak xam-xam bu leer ca la muy wax waaye bu boobaa nag mu mën cee indi ay jàngatam waaye li wér boo wóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yonent du ñëwaat gannaawam di woote wax nañ ne Isa dina ñëwaat gannaawam waaye du woote waaye nag dem ba àgg ci sampu kaaba di woote loolu moom mbokk yi lu bees tàq la kon loolu jàpp naa ni ñàkk a xam worma yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ak ñàkk koo am pas-pas bu leer ci moom la loolu nag waajur moo ko war a jàngal doomam yee ko ci la alquran jàngale ko leer ni xaatimi nabiyin wa imaam mursalin yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaawam ab yonent du ñëw aw adabihim ma axraanihim wa ummatihim sa doomit yaa ko war a yar durwaam la ci naka la ànd ak maasam ay xaritam waaye bàyyi sa doom rek mu mel ni daf fu mu waxee ñu ree ko fu mu jëfe ñu xeeb ko ci biiru nitam ci biiru xeetam am na nit ñoo xam ne fu ñu waxee ñu xeeb leen fu ñu génne ñëpp ree leen te loolu seen ay waajur ñoo leen ci yar ci doyadi googu ak matadi googu ba nga xam ne duñ xam sax nu ñu nekk ci seen biiru aw xeet wa maa kulli man yaxrifuuna mimman lahum alayhi haqqun sa doom it dafa am droit nga xamal ko yar ko ci ay teggin jàngal ko ba képp koo xam ne jëflante naa moom ci àdduna mu xam ban wor ma la ko war a teg mu xàmmee ay bàjjanam xàmmee ay baayam xàmmee ay ndijaayam xàmmee ay mbokkam xàmmee imaamam xàmmee sëriñam xàmmee képp kilifaam ban wor ma la ko war a jox waaye xale yi léegi mu xamatuñ dara moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy joxe ñaari taawam yu baax yooyu di Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha di leen jox maam Thierno wax nañu ni dani ko woon na nga leen jàngal ba ñu ne ar yee leen ba ñu ne jar waaye yar leen ba ñu ne ner ndax ñett yooyu ñuy ànd ndax nit kat lu mu rëy ab judd bu jàngut bés mën naa ñëw ñu boole ko xam-xamam toroxal nit lu mu rëy xam-xam bu yaruwut bis mën naa ñëw ñu boole ko ab judd am toroxal nit lu mu rëy aw askan lu mu rëy aw njàng lu mu bari alal bu jàngut yaruwut bis mën naa ñëw ñu boole ko alalam jooju juddam boobu xam-xamam boobu daal di toroxal waaye kenn du ni nit dañ koy toroxal tey dañ koy suufeel tey parce que dafa am ab yar dafa am ay teggin kon loo mën a xam rek war nga cee jiital ab yar ak i teggin kon loolu lu am solo la kon mbokk yi waajur na taxaw bu baax a baax ci droit yi nga xam ni doom moo ko amee ci diggante moom jéem koo matale yàlla nañu ko yàlla boole defal ñu taxaw ko ci sunuy doom comme ni ko sunu waajur ak sunuy maam taxaw woon ci ñun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh